asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi dellu si waat di leen ziar di leen ñaanal jàmm lii nag li ngeen di gis ni mooy xeeru teen bu të lii la gaa yi yóbboon xeeru teen bu të moom ngeen gis nii si biir sachet xeeru teen bu të moom dañ koy liggéey di ko boole laxat jaakum rasuulu min anfusikum ba saar wa jeex yeneen mbir lañ yeneen pagaas ni ngay booleel kii maanaam dafay dindi njibar maanaam lépp lu ñu la def si wàllu njibar ak façon njibar bu mënoon da koy toj te dalay musal it de la aar prévention la pour wàllu njibar lu yéeme la kii ngeen di gis nag mos naa ko fi wane mooy dàq jinne si béréb boo amee béréb boo xamante ne nga bëgg jinne jóge fa kii lañ lay jox nga suul ko fa kii amoon naa géttu xar boo xamante ne dañ daan xëy rek fekk xar di wekku ba sedd guy mais ginnaaw yàlla ba ma defee kii ngeen di gis ni la mucc am ba léegi may wax ak yéen ëpp na ñetti at xar deewatu si gétt gi doy waar la kii jinne du ko tiim maanaam day explosé bu ko tiimee comme maanaam nit ku taxaw si miin rek une antipersonnel noonu la mel kon muy lu yéeme ñu ñëw ngeen nag si lii ab fàttali la rek nga ruy bi fan yi nag dafa mel ni ñaareel dañoo jóg man xam lu ñuy tiit ak lu ñuy ragal dañoo ko bëgg a nangu si aawa yi semaine bi moom dama gis ay ñaareel kenn xamul nu toll ñetteel ñoom nag xam naa liñ bëgg nag mooy tëj mbir yi ferme bunt bi tëj ko démb maa ngi waxtaan ak kenn ko jaa nga bëgg dama caabi si bunt mun ma déet dama koy tëj ba noppi wala ko mu nekk sunguf ma sànni ko géej ndax nee na ma boo ko sànnee mënuñ ko for kon lii mooy ruy bi nag du ñoom rek ko moom ñi amagul borom kër aussi te bëgg borom kër dañu si bàyyi xel ndax moom dafay defar de sportif yi di leen di dimbali ndax day yokk poids ruy bi dafa bari ay ferñeent muy calcium muy magnésium muy phosphore muy manganèse muy zinc muy fer daf ko am kon dafay faj anémie ki néew doole ndax dafa anémie dafa manqué rek da koy dimbali ki am problème mu yàq même ñi am problème mu spasmophilie nga xam ne seen i yàq fu ñu toll lay metti di roo bu ñuy tëddee duñ mën a nelaw dafa leen di dimbali ñi am problème mu rhumatisme ak arthrose ak spondylarthrite ak yooyu nga xam ne dafay laal wàllu yàq si dafay renforcer surtout musculaire renforcer yax yi gën ko dëgëral ñi toll si ménopause aussi nga xam ne dañ dem ba seen yax yi commencé am pour prévenir am jafe-jafe pour prévenir ostéoporose ba xam dafay yàq ay yax day dëw fu nekk lay yaxu jigéen dafa leen dimbali ba dëggal seen yax ba duñ àgg foofu mag mi nga xam ne dooleem dafa wàññeeku wala nga jógee si tawat nga feebaram doo jógee si tawat nekk si convalescence dafay lay fortifier da lay joxaat doole ba loolu dañ si yow kon ruy bi du pour ñuy sëy rek ak ñi bëgg jëkkër mais ñëpp ñi bëgg seen wér-gu-yaram sàmm dañuy jëfandikoo ruy bi cherul nag 6 000 francs lañ koy joxe junne ak ñaar téeméer soo ñëwee tigi bi ngay dagg 2 000 francs lépp di 8 000 francs nga am sa ruy te nag ngeen bàyyi ñu jox leen ko ngeen koy bokk loo ko maye ruy bi buñ la ko joxee pour yow la bu samay kenn kon yàlla dooli wér dooli jàmm dooli taw feex si loolu ngeen yendoo jërëjëf ruy baa ngi nii de